bu fekkante ne da nga gaaw a tiit bul seetaan vidéo bi. Salam gars yi ñu ngi ci deuxième partie histoire Fatou bi bu fekkente ni seetaanoo première partie bi wala nga xaw fàtte maa ngi lay ñaan nga delluwaat gën a comprendre. balaa ñoo commencé bëggoon naa leen leeralaat que histoire Fatou bi sama benn abonné bu mu envoyé message Instagram. léegi nag bu ñu fàttalikoo Fatou bi mu déggee Wally ak yaayam ñuy waxtaan ci ay pas yu ñu nar a andi ni rey leen waaye nag ci seen waxtaan waxuñu woon moo rey waaye comme ni ma leen ko expliqué woon Fatou dafa nekk xale bu jigéen ko muus looloo tax bu mu déggee seen waxtaan bi rek xelam commencé ñaaw ci la dellu automatiquement bu fekkee yéen a ngi fàttaliku mu woo yaayam ci la ko ne bu subaa na yaay ji dem ci sëriñ mu seetal ko ci digganteegam moom Wally waaye yaay ji nag comprendre lan mu jéem a laaj Fatou lan moo waral mu jékki saay rek mu ne ko na dem ci sëriñ Fatou nag fekkee ne yéen a ngi fàttaliku da ko newoon benn bu ma laaj dara bu subaa incha allah bu ma woo tamit man dinaa la woowaat noonu nag ci la yaay ji defee Fatou lu mu ko wax Fatou bu mu paree ci appel noonu nag la jubale ci wàññi ngir yàq añ bi Fatou nag def ni comme ci dara xewul bu mu eggee ba yàq añ bi noonu la woowee waa kër yi ñëw añ maanaam mbokkam yu ko gunge woon ak tamit mu dellu ci néeg mooy Wally ak yaayam fu ñu doon waxtaanee mu woo leen ñëw añ wante Fatou ci lu ma wax nee na jamono jooju bàyyi ci woon noonu xel wante mu ngi fàttaliku bu mu duggee ci néeg li pour woo Wally ak yaayam ñu ñëw añ yaay ji dafa sëggoon te nangu woon sigi teg ci tamit Wally moo ko tontu woon moo ko newoon ñoo ngi ñëw añ wante Fatou nee na Wally nu mu ko waxee dafa mel ni ku ko bëgg daal pour mu teel a génn néeg te lu ci gën a doy waar mooy papa Wally bu duggoon ci waañ te mu feebaroon ba Fatou toogal ko suuf gisu ko si néeg bi te en plus salle de bain bi daal lënd kooku état yooyu noonu mënuloo saa taxaw loolu gën a jaaxal Fatou gisu ko si néeg Fatou nag ragal laajte loolu Wally ci la dëppee teel bu mu ñëwee toog mbokk Fatou yëpp toog ñoom ñëpp Wally ak yaayam lañuy xaar pour ñu commencer añ bu ñu toogee ba si kanam rek Wally agsi yaayam toog si waate lu leen jaaxal Fatou si lu ma wax nee na moom loolu du ko mus a fàtte ba bés bu muy dee ndaxte nee na musul tiitee comme bés boobu ci àdduna Fatou nee na papa Wally la gis mu ànd ak yaay sol grand boobu rafet mel ni dara dalu ko moment boobu moom mbokkam yi ñoom ñëpp ñoo ngi laaj seen xel nit koo xamante ni moo ngi daanu il y a même pas 30 minutes mënu saa jóg dañ ko obligé yëkkati yóbbu ko ba si néegam nan la mën a ñëwee léegi nii mel ni comme si dara xewul ñoom ñëpp ñu commencé xam am na lu làqu ci kër gi. bu mu àggee ñëpp commencé di ko xool wante kenn waxul Fatou xool Wally naxasaal nee na ñu commencé añ nee na depuis jour boobu noonu le problème yi commencé di tàmbali ci kër gi. balaa maa eggale bëggoon naa ñu taxaw tuuti ngeen aimé vidéo bi ngeen abonné wu bu fekkee ne dafa góoleen ndaxte maa ngi waajal ay nganim vidéo comme par exemple benn vidéo boo xamante ni pare naa ko mooy lobby franc-maçon yi nekk Sénégal di sàcc ay xale yu jigéen ci gàttal dama leen wax ngeen abonné wu ngeen activer cloche bi ngir vidéo yuy ñëw yëpp bañ leen rëcc. léegi ñu ñëwaat si histoire bi comme ni ma leen ko waxee woon Fatou nee na depuis jour boobu noonu le problème yi tàmbalee si kër gi après di ngeen gis lan moo tax mu wax loolu. comme ni ma leen ko waxee woon papa Wally bu mu ñëwee toog añ mel ni dara dalu ko mbokk Fatou yi ba ñu àndaloon ñoom ñëpp ñoo ngi xoolante seen biir ndaxte moment boobu noonu ñooy commencé am xel ñaar noonu lañu nag def ñoom ñëpp ñu toog añ bu ñu toogee añ ba ñu pare ci la papa ji jóg comme ni mu ñëwee waxul dara mu jóg dem yoonam Fatou nen yaay ji dem topp ci wante bu mu jógee daa ne añ bi neex na mu jóg rek dem ñoom ñëpp nag ñu commencé xool Wally ndaxte ñoom
de base xamuñu mooy papa Wally ak yaayu Wally. Wally lañu min ñoom ñu xool Wally. Wally nag sigi jaaxaarloog ñoom xam ne nag bët yu ñu koy xoolee mooy bët yoo xamante ni juy laaj lan moo xew sa kër yow sa papa sa yaay lan moo leen dal. Wally nag si la leen tondee paa bi yaram bi neexul te xel bi tamit mooy loolu te mère bi heure yi xam naa daa stressé wu looloo tax muy demalee nii. Wally di continuer di expliquer di baal Wally ak ci la tante Fatou ak ñi mu àndal commencé di comprendre di naan non xam nga rek mag mooy loolu genre wax yooyu noonu dal. Fatou nag nee na li ñu doon wax yëpp parce que moom daa sëgg ndaxte conversation bu mu déggoon mooy wax bu mu déggoon Wally ak yaayam looloo tax mënul saa digérer wala bëggul saa dégg Wally lu muy wax. ci la jógee brusquement rek yëkkati bool bi nee na maa ngi dem raasi. bu mu duggee si waañ bi nee na daa toog quelques secondes rek meilleur xaritam mooy boo leen fàttalikoo Fatou daa àndaale meilleur xaritam mooy si 6 personnes yu ñëw meilleur xaritam bokkaale na si. xaritam boobu nag Fati la tudd Fati ak Fatou lépp benn la moom sax lu mu expliqué nee na bu ñu nekkee xale looloo tax sax ñu gën a nekk ay xarit parce que ñoom ñoo jàngandoo primaire ñoo bokk koñ ak seen tur du ñu nduroo looloo tax bàyyante wuñ depuis boobu mais xaritam bi depuis bu ñu nekkee xale tamit Serigne John rek la bëggoon mooy woykat français bi moom rek la daan déglu looloo tax depuis boobu Céline lañ koy woowee kon ñu jàpp tur Céline bi balaa moo gën a jaxasoo ak histoire bi. léegi nag bu mu eggee si waañ bi ci la commencé waxtaan ak Fatou mu ne ko Fatou yow sa jëkkër bi ak famille bizarre nañ de. Fatou nag xool Céline ak lu mu xam yëpp bëgg ko woon tiital ndaxte xam na ne Céline nu mu mel dafa xaw a ëppal looloo tax Fatou xool ko ree nee na yow da nga war a bàyyi sa tooñ yi quoi. Céline nag gën a fixé Fatou nee na Fatou foofu ma de kër gi dafa bizarre te yow mi gis naa ne seetlu nga ko yow boo tiitee rek man loolu dama koy xam. Fatou wala Céline ñoom ñaar nag presque mënuñ nëbbante dara selon Fatou du ma wax mu ne ko yow foo gisee ma tiit. Céline ne ko sànq Wally bu mu doon wax yow rek laa doon xool yaa ngi sëgg nga mel ni kuy lox. ci la Fatou xam dafa war a wax lépp Céline mu ne ko lu ma lay ñëw wax ni nga noppi nag ndaxte yow xam naa ni da nga ëppal te bul def dara sans man. Céline ne ko wax ma rek. ci la Fatou expliquer Céline histoire bi yëpp ma waxtaan bu mu dégg entre Wally ak yaayam yàpp bu mu gis ci frigo bi wax na ko sax depuis mooy jour mariage bi mooy yaayu Wally bu mu ko doon fixé. ci la Céline nag toog ne ko yow Fatou loo bëgg wax lekkat nit lañ nekk. Fatou neen waxuma ko de wante loolu laa foog. ci la Céline jugee nee na yow kon bàjjen lu mu wax loolu dëgg la. Fatou ne ko bàjjen lu mu wax mu ne démb ci ay xaaju guddi bàjjen daa jóg mu ne daa sentir nit ku ko doon tiim ci lëndëm bi ñun ñëpp ci néeg bi dañ ko doon ree ñu ne bàjjen daa mel ni diwlin ba bëri sa yaram ba mu ji ma sax mu ne man maa doon jéem a tiital ñu toog fa di ree waxtaan lu yàgg ba ay booru 1 heure du matin 2 heures du matin yooyu noonu. ci la ko Fatou ne yow loo fa bëgg wax. Céline neen kon yooyu kenn si waa kër gi la parce que li ma expliqué ni bu nekkee waa kër gi ay lekkat nit lañ loolu forcément ñoom ñoo ñëw. ci la ko Fatou tonté loolu moom lu mën a nekk la. après Céline ne ko waa léegi yow looy xaar pour wax ko ñoom bàjjen ñu ñëpp ñu daw dem ñibbi. Fatou neen affaire bu yombee woon noonu def naa loolu bu yàgg wante loolu daa mel ni mënu saa nekk. Céline ne ko pour lan mu ne yow xanaa xamoo kan mooy sama papa moom moo arrangé mariage bi yëpp su ñuy demee yaa gën a xam ni mu mel te yow buñ ko waxee ñoom bàjjen sax dañu gëm histoire bi moo neexut a gëm si boppam. Céline ne ko loolu moom dëgg waa kon léegi dañuy toog xaar ba ñu lekkuñu mu ne ko déedéet ñun koy heure dañuy toog pour defar suñu plan. bu ñu waxee loolu nag justement rek ci la Wally dugg. Wally bu mu duggee rek jeexal ak ñoom rek mu ne leen xanaa ma ngeen doon jëw. Fatou ak Céline ñuy xoolante ñu ngi ne seen xel xanaa Wally daa taxoon di déglu seen waxtaan. ci la Wally ne non dama doon foo rek yéen tamit xamoo leen foo de. Fatou
instant boobu noonu nee na fitam dafa demoon carrément ndax tiit wante ci la tontee Wally ne non même pas dañoo doon waxtaan rek ci la Wally génnaatee wàññi comme ni ma ko dee Céline ak Fatou ñoo ngi xoolante xam nañ waxtaan fii nii dafa danger looloo tax Céline génn wàññi Fatou ko nekk liggéey noonu nag ba ay guddi instant yooyu noonu heure tëdd passé na ay 1h du matin ñoo waroon a jot wante Fatou gisul Wally mu laaj ko yaayu Wally mu ne ko gisul Wally Fatou nag commencé na tiit mu ngi laaj Wally fu mu war a ne te bu leen fàtte benn détail bu important Fatou daa nëbb Wally te en plus am na beneen détail boo nga xamante ni bu nekkee seetaan ngeen vidéo passé bi mooy Fatou lu mu doon géntee Wally depuis premier jour bi ba heure yi moo ngi koy gént ci la Fatou demee ci néegu Céline mu woo ko mu ñëw wétali ko noonu nag Céline ñëw ci néeg bi ñoom ñaar ñu tëdd mais balaa ñu tëdd ci lañu eggalee seen waxtaan ci wàññi ci la ko Céline ne da nga foog ni Wally dégg nañ mu ne ko non fooguma ne dégg nañ ci la ko Céline laajaate mu ne yow ak li nga dégg ci Wally yëpp est-ce que ba tey bëgg nga ko Fatou nag toog jaaxaarloog Céline di xalaat ba si yàgg mu ne waaw foog naa ni dama ko bëgg ba tey ci la Céline ne yow kii nga xam ni lekkat nit la commencé di wax mu ne non mu ne loolu moom wax dëgg fa yàlla mënu ma la ko expliquer ci la ko Céline laajaatee moom est-ce que moom bëgg na la Fatou toog xoolaat Céline mu ne ko loolu moom xaw ma si dara te ñu tëdd sax moo ngi guddee Fatou ak Céline ci lañ tëdd Fatou nag ci lalam moo ngi tëdd di xalaat laaju Céline est-ce que Wally bëgg na ko wala da ko andi fii pour sàkkal ko ay pexe noonu nag dafa jaarale nelaw Fatou nag bu mu yeewoo ci suba si moom ak Céline ñu julli fajar ñu tëddaat ba ay boori 7h mu ne ko xaaral ma dem defar ndékki bu mu génnee ba mu ñëw si salle Wally la gis fekk ni defar na ndékki bi ba waa kër gi yëpp toog di ndékki ñuy waxtaan Fatou bu mu àggee dafa nuyu ñëpp dem toog Wally nag ci la jógee tegaloo kaas wi commencé di ko defaral ndékki ci la nag mooy tante Fatou commencé di ko tooñ mu naan yow de sa jabar mën na heure yi rek loolu nag mais Fatou nee na jour boobu lan moo ko gën a jaaxal mooy yaay Wally moo ngi woon ci salle bi wante jour boobu noonu dafa doon reer rek te en plus muy tooñanteeg Fatou te boo leen fàttalikoo depuis jour mariage am ba moment boobu noonu à chaque fois yaay ji wonul kanam Fatou dafa mel ni sax bëggu ko Fatou nag loolu jaaxal ko loolu te en plus loolu tombé ak li muy gisul Wally ci guddi si yëpp kon ni ma leen ko yàgg waxee Fatou dafa nekk xale bu jigéen ku muus looloo tax depuis boobu noonu commencé na def lien si diggante mère bi lu muy ree ak Wally li mu réeree si guddi si am na lu leen jote Fatou nag ci la jëlee ndékki bu ko Wally defaral commencé lekk bi mu paree ndékki fekkente ni Céline ñëwaale na si diggante bi ci la ko waxee na ko jàppale mu ranger ko salle bi après mu raxasoo ko ndab bi ndaxte daa am lu war a def Fatou nag heure boobu noonu dafa bëggoon woo yaayam pour laajte ko fu mu toll ci lu mu ko wax bu mu demee ci néegam commencé jël portable am rek la Wally dugg si néeg Fatou bi mu tourné dajeeg Wally ñu xoolante quelques instants ci la ko Wally waxee Fatou lan moo xew Fatou nag tontu ko dara lu tax nga may laaj loolu mu ne ko yow démb fanaanuma fi mais lu tax laajoo ma dara Fatou ne ah dama xam ne da nga jàpp rek mu ne déedéet yow xamee ma la ni yow temps yi noonu bu ñu nekkul sax à chaque fois même bu ma la woowul da nga ma doon woo Fatou ci la ko waxee non dara xewul sérieux ci la Wally jege see tey loxo Fatou Fatou nag nee na Wally bu mu téye loxo mi mu xool loxo Wally mu gis lépp am ay góom
ci la Fatou si gaate xool Wally ne ko yow lan moo la dal sa loxo yi góom yi fu ñu jóge Wally ree mu ne ko loolu du débat bi waxtaan bi mooy yow mi lan moo la dal temps yi parce que yow seetlu naa ni depuis bi nga ñëwee si kër gi da nga mel ni ku may daw te bu ma toogee sax doo wax ak man comme nii rek tey ñëw nga defaral naa la ndékki mais ba tey waxoo ak man ci la ko Fatou tonte non loolu du dara temps yi sama yaram rek moo neex. Fatou nen bu mu waxee loolu Wally dafa jékki saa rek commencé di ree Fatou nag commencé di ko fixé ma naan kii lu muy ree ba si yàgg rek Wally si la ko jeewee rek xoj ko nee na yow ndeke da ma jàppee dof nga foog ne yow dégguma la bi nga doon wax ak Céline te en plus xamoon naan yow dégg nga ma bu yàgg man ak sama yaay. Fatou nee na Wally ni mu ko téewee noonu mënul saa nooy ndaxte put bi la téye moo ngi toog foofu di xataraayu jéem na yuux wante dara génnoo si baat bi foofu nag Wally téeku mu ne kanamu Wally ni mu ko gisee noonu dafa changé complètement du Wally bu mu xamoon noonu nag Wally fu mu ko téye noonu ne ko ndekete yow dag ma jàppee dof amul loo munti def si kër gi wala loo munti wax si kër gi te duma ko yëg loolu nag nga xam ko nga noppal te mun naa la wax ni boo jéemaatee def dara wala wax dara keneen xamal ne say mbokk ñëw ngi fi. Fatou nag bu mu déggee loolu xam na ni li mu doon ragal si Wally yëpp ndekete dëgg la Wally nag continué ne ko du n'est-ce pas da nga bëggoon xam ne mooy sama góom yi fu ñu jóge dem ci guddi dama demoon uti lekk yaa ngi gis frigo bi feesal naa ak yàpp te yow sax gis naa ne sa mbokk yi bëgg nañ trop yàpp est-ce que sax gënuñ ma nekk dëmm. Fatou nag loolu mu ko déggee mooy à 100% Wally ak papam ak yaayam ay lekkat nit lañ ci la nag Fatou commencé di xataraayu Wally nag bàyyi put bi mu ne ko waxal ci la ko Fatou ne Wally man ci sama biir xol mosuma woon gëm ka yow lekkat nit nga wante tey jii yow yaa ma ko wax. Wally nag dog ne Fatou yow lan moo wute yàpp nit ak yàpp xar wala yàpp nag yàpp rek te man sax bëgguma wax ji sori dama la bëgg xamal ne yow mi duñ la mës a laal si kër gi kenn du la laal loolu moom mun naa la ko waatal parce que Fatou dama la andi fii nii ngir benn affaire ndaxte dama la bëgg. Fatou nag bi mu déggee loolu xamul la war a tontu Wally. Wally nag continué ne ko yow mi comme nu ma la ko waxee rek kenn du la def dara sa mbokk yi tamit fas yéene wuñ leen def dara ak condition ko yow nga yem ndaxte boo defee dara rek ci ñoom laay obligé dal. Fatou bi mu déggee loolu nag xam na ni amatul benn choix presque il faut mu def Wally lu mu ko wax noonu nag Wally kenn nekk Fatou toog si lal sëgg di jooy ba ci yàgg rek mu fàttaliku dafa waroon woo yaayam ci la mu jël portable bi composé numéro yaay woote bu mu wootee ba dajeek yaay mu ne allo benn baat nag tontu ko ci téléphone ne ko waaw allo Fatou baat bi nag baatu yaayam baatu góor ci la Fatou ne kooku mu ne man la sa papa Fatou moo nekk ci téléphone noonu nag Fatou commencé di wax ak moom bëgguloon nag wax ko lu mu wax ak yaay looloo tax nekk ko di saaxante ak moom papa ji naan naka bu loolu dem ñuy wax daal ba si yàgg rek papa ji neen li nga yónni sa yaay jot naa si Fatou nag tiit ci la ko papa ji ne yow Fatou bul def comme xale yi dañuy def commencé di ko yedd bul yàq sa sëy
ay affaire dem seet loolu yëpp ay fen la. papa ji nag commencé di xas nag passé nag domaine yedd commencé di xas Fatou instant yooyu noonu dafa mel ni nag dañu wëlbati mu déglu papa ji di wax commencé nag di ko xas yeddatu ko sax mu naan non yow li waroo ko woon def ay sa jëkkër nga naan dama seetal Fatou nag presque mënatul wax moo ngi déglu rek balaa moo coupé ci la ko ne te yow li nga wax yëpp sa jëkkër jot na si ma wàllum sëriñ Fatou nag ci la dooree comprendre kon Wally lu mu jég saa rek changer attitude kon papam moo ko wax loolu nag Fatou coupé portable bi mu tëdd si lal di jooy yu metti ndaxte xam nañ heure yi mënatul rëcc Wally même bu dawee amul fi mu jëm jamono jooñ nag Fatou xamatul lu muy def pour ma wax leen rek histoire bi à partir de moment bii ni dina gaaw trop wante bëggoon naa ngeen xam ay détails comme Fatou bu mu génnee si néeg moo bu mu jotee appel ba pare dafa dem si Céline mu dalal xelam ngir mu génnee ci boppam mooy histoire boobu yëpp ndaxte da ko bëggoon aar ndax Wally mooy boo leen fàttalikoo lu mu ko wax daa ne woon dina dal si mbokk Fatou yi bu fekkee ni jéem na def dara looloo tax Fatou dem ci Céline génne loolu yëpp si boppam ndaxte xam na ni Céline dafa dëgër boobu. loolu nag deuxième détail bi mooy 1 mois après journée boobu maanaam benn weer après Fatou bokkam yëpp ñibbi nañ ñetti dañoo ñëwoon pour gunge mais léegi ni kenn nekkatu fa même Céline meilleur xaritam dem na wante Céline balaa moo dem gëmul benn yoon Fatou lu mu ko wax ndaxte xam na ni Fatou soit dañ ko napp wala leneen wante Céline ba bu mu doon dem dafa ne Fatou moytu rek mu dem léegi nag Fatou moom kese moo fa ne. troisième détail bi nag mooy ci 1 mois yooyu noonu Fatou jotoon na génn à chaque fois moom la doon dem du léegi nag si dëkk bi am na fa quelque xarit léegi nag xarit yooyu noonu di ngeen gis ñoom ñooy impact presque fin histoire comme ni ma leen ko waxee benn weer weesu na Fatou nag moo ngi dund ci kër gi normalement mel ni dara xewul mama Wally tamit ku nekk moo ngi def comme si dara xewuloon te bu ñu fàttalikoo Wally demoon na boo xoj ko Fatou nag loolu yëpp la fàtte moo ngi dund comme ni ma leen ko waxee tamit ci dëkk bi Fatou jot na fa amay xarit comme par exemple Sonia benn xale bu jigéen la moromu Fatou dem nañu ba doon ay xarit noonu nag Sonia à chaque fois daa doon dem si kër yi di jàppale Fatou nag ci lu mu expliqué nee na Sonia dafa nekkoon benn xale bu jigéen bu baax te dafa sawar xale bu jigéen bu rafet projet nee na ci dëkk bi ñëpp a ko doon daw sauf Sonia ndaxte waa dëkk bi ñoom ñëpp day doon tab Fatou moom ndaxte pour bu mu jóge Sonia nag ak quelques rares personnes ñoo doon wax ak Fatou noonu nag Sonia kon nu ma leen ko waxee à chaque fois daa doon ñëw di jàppale Fatou ba benn jour Fatou décidé ànd ak Sonia seen kër ndaxte à chaque fois Sonia moo doon ñëw wante Fatou xamul fan mooy kër ñoom Sonia nag Fatou ñu ànd ba ñu egg seen kër ba ñu eggee Sonia présenté ko waa kër gi yëpp moom egg si maamu Sonia Fatou taalal loxo maamu Sonia ba ñu nuyoon maamu Sonia téeb sigi ci la ko maamu Sonia waxee yow de dañ la jàpp ba nga dëgër te du benn liggéey laa gis
te mën naa la jàppale. Fatou nag jaaxle tourné xool Sonia yëngal boobu mu tourné waat si moom Sonia mu ne ban genre jàpp mu ne genre jàpp boo xamante ne nag seen naroon ñàkk sa bakkan wante yow xawma lan moo tax ba tey yaa ngi dund. ci la ko Fatou ne jàppalem ci la ko moom Sonia tonde même boobu bañoon dinaa la jàppale ndaxte Sonia bii de dama ko tere ba sonn pour mu dem kër googu noonu wante da la bëgg la looloo tax moo xool ngay dee. Fatou nag bu déggee loolu feebar bi jëlee ko kaw ndaxte dee la wax te moom Sonia continué mais yow heure yi waroon nga ñàkk sa bakkan bu yàgg ndaxte jàpp la jàpp ni du jàpp nit kese te du benn jàpp tamit te yow lii pour mu deñ jarul ngay def dara. pour ma gën leen leeral maanaam ci gàttal maamu Sonia daa ne Fatou dañ ko liggéey léegi nag comme ni ma leen ko waxee woon histoire bi dina commencé gaaw trop ndaxte après à chaque fois Fatou dina commencé dem kër ñoom Sonia ba mu dem sax mu mën a teg waa kër gi léegi nag benn jour dafa ñëwoon maam ji woo expliqué que ni jot na tegi liggéey bu nekkoon ci kawam fi la ko waxee ñu ko liggéey ñaar nit lañ te ñu ko jegeel la commencé benn mu ne nekkul ku du sa jabaru pap dala liggéey ngir wëlbati sa pap ak yow. Fatou nag bi mu déggee loolu affaire bi ci la ko kaw ndaxte boo leen fàttale ko ci première vidéo bi ne woon naa leen Fatou yaayam daa am wujj noonu nag maamu Sonia ci la ko expliqué papam li muy doxalee ni yëpp àndul ak sagoom. Fatou nag di ko gën a jaaxal mooy musu la wax Sonia musu la wax maamu ni yaayam am na wujj loolu nag looloo tax mu gën a gëm maam noonu la continuer mu teg si mu ne beneen nit bi mooy sa jëkkër Waly moo la liggéey te moom nag liggéeyam moo gën a doy waar ndaxte du liggéeyu nit te liggéey boobu noonu nag moo la naroon rey ndaxte liggéey bi day àndal ay gént yu bëri ci la Fatou ba mu déggee maam ji wax loolu xalaat bu nekkee yéen a ngi fàttali depuis premier jour mooy depuis première vidéo Fatou dafa doon gént te gént yooyu lan moo ko andi woon mooy daa nuyu woon Waly kese Fatou nag bu mu fàttali koy loolu yëpp heure yi liggéey moo ko jaawoon ci la maam ci continuer moom loolu yëpp a sa xel dal ñaari liggéey yëpp teggi naa ko bu njëkk mooy jéemal woo sa papa nga wax ak moom di nga gis ni lu bëri changé ñaareel bi mooy te diggante ak Waly liggéey boobu moom dindi woon naa ko bu yàgg looloo tax temps yi sa tànk yi bëri si kër Fatou nag bi mu déggee loolu yëpp heure yaakamtewul lu dul wax ak baayam après loolu Fatou ci la demee si papam waxtaan ak moom ci téléphone te gis nañ lu bëri changé diggante moom Waly nag heure Fatou dafa mel am na natt bu jógee si kawam comme ni ma leen ko waxee woon rek ci moment bii ni histoire bi dina gën a gaaw te bu ñu weesoo loolu yëpp quelques semaines après Sonia mooy xaritu Fatou bi dina réer si dëkk bi complètement léegi nag waa dëkk bi yëpp dañuy jug pour seet ko wante kenn mënu ko gis Fatou nag jaaxle na loolu wante bu mu demee si maamu Sonia pour seet si ci la ko ne bu sonn Sonia heure yi nekkatul wante Fatou loolu comprendre maam ji lu mu doon wax te maam ji ñëpp a ngi wër maam jaa ngi toog rek ci la Fatou delloo seen kër bu mu ñëwee ci kër mu daje ko Waly nag daa doon dem wante comme jamono jii ne ñoom ñaar jubóowuñ noonu yëpp Waly dafa yëg si oto bi rek dem wante bu mu duggee si kër gi Fatou
nee na jamono jooju noonu bàyyi si woon xel wante am na benn xel ko doon dal noonu nag ci la avancé dugg romb salle bi mu rombee salle mu gis ma côté frigo benn mèche noonu nag Fatou few jaaxal ko loolu at si kër gi moom du leetu mèche te à part moom yaayu waal moom rek a fi nekk jigéen te kooku xalaatul leetu mèche noonu nag jiitu toog si côté bi di xalaat ba si yàgg rek xelam ànd ba tëj frigo bi wante Fatou déglu leen bu baax nee na bu mu xëccee porte frigo bi boppu nit la fa fekk noonu nag mu commencé di yuux génn kër gi di daw Fatou bi mu doon yuuxu noonu bés waa dëkk bi yëpp a génn ci la jubale directement dem kër ñoom maam Soña commencé di yuuxu foofu noonu bu mu eggee kër ñoom Soña waa kër gi ñëpp a génn ci la maamu Soña la ko woowee yóbbu ko si nekk ne ko dalal commencé di ko jox ndox mu naan Fatou commencé daal mu ne ko loo fa gis mu ne boppu nit laa fa gis yaay Soña nag fekk moo woon ko ci budd bi nee na xanaa Soña yaay ji bu mu waxee loolu Fatou si jaaxal moom commencé di gën a yu ndaxte loolu ñëwuloon saa si xelam Fatou nee na heure yooyu noonu la fàttaliku que bu dee gis Soña te mèche jaune comme yu fa côté frigo la leetu woon ci la nag waa kër ni ñu gisee Fatou di jooy ñëw ñëpp commencé di jooy ndaxte xam nañ Soña deen ci la nag maam Fatou neen woo leen police même bu ma xamee li yëpp njëriñul dara ci la maam ji tourné ci Fatou mu ne ko yow moom il faut nga dellu Dakar ndaxte boo desee fi boo retour noonu nag waa dëkk bi presque ñoom ñëpp ku ngee Fatou ba garage ba yëg si oto dem Fatou neen ba mu tourné ci oto bi mënatul téye rongoñam moo ngi jooy rek noonu nag fekkante ne jox nañ ko benn portable touche defaale si crédit te heure yooyu noonu yor na numéro maamu Soña oto bi nag daw ba egg garage Fatou ci la jëlee taxi ba mu egg seen kër Fatou nag jàppoon nañ bu eggee papam dina kaas wante moom ci lu mu expliqué dafa egg rek papam la njëkk a dajal ci bunt bi bu ko waxee lépp papa ji dafa doon jooy ne ko na dugg ci biir mu som Fatou nag bu mu eggee waa kër gi yëpp a génn noonu nag ci la tuggee def ko papa boobu après loolu nag Fatou nee na toog na ay 2 jours 3 jours gisul Waly ñëw ci kër gi ndaxte moom daa jàppoon soit Waly dina ñëw jéem ko jël si loolay jàpp ñu wala du ko gis loolay dañ ko jàpp noonu nag mu ne xaaral ma woo maam Soña bu mu wootee ma jot maam Soña ñoom ñaar ñu waxtaan ba ñu saafante jàmm ci la ko maam ji ne policiers yi bu ñu ñëwee dugg nañ ci kër yi wante fekk ñu fa dara Waly xanaa ñëw Fatou nag fekk jaaxal ko lool ndaxte moom xam nañ bu mu gis ki la ne maam Waly kay ñëw fi mu ne xam naa ne dañ ko nëbb wante amoon naa bu yàgg te Soña den te ñoom ñoo ko rey man nag gëm naa la wante nag nañu bàyyi lépp si loxo yàlla dinañ àtte ak ñoom Fatou ci la coupé portable commencé di jooy metti ndaxte moom daa jàpp ni Soña dafa dee kon pour zéro police yi gisuñ fa dara noonu nag depuis jour boobu noonu Fatou nen teg na presque 4 weer wala 5 gisul te tegul bët Waly
ci la nag benn jour la papam ñëw kër neew tey kan laa gis ci la ko Fatou tontu automatiquement xanaa Wally di ne ko waaw nee na si oto la ma romb toog ak benn paa man nag ci woon naa yu bu wax paa bi kii mooy kan wante fekk ni accéléré ci la papa bi sukk di kanam Fatou di jooy di ko jéegoon di ko baalu ak ndaxte pour moom Fatou lu mu dund li yëpp moom moo ko teg Fatou nag nee na depuis jour boobu noonu la ko papam gëm à 100% ndax nee na même baay ji bu ko doon xool am na lu des lu mu doon sentir wante nee na depuis jour boobu mu weesoo papa ji gisal si boppam Wally daw ci la jàpp ne Fatou lu mu wax yëpp dëgg Fatou nag moom depuis jamono jooj ba tey déggatul Wally te après bu mu ñëwaatee nee na toog na 8 mois muy faju ndaxte daa xawoon tàggal di ko xelam Fatou nag commencé waat na jàng ba am bagam heure yi nee na récupéré na dund bu mu amoon wante moment boobu noonu du ko mës a fàtte ci àdduna te nee na à chaque fois bu jullee soo ñaan day fàtte lépp ndaxte nee na bu dul loon moom heure yi papam di ñëwaat si moom te gëmuloon ni dina mën rëcc Wally léegi nag gars yi ñu ngi si fin histoire bi wax leen yan jàngat ngeen si jëlee bu fekkee ni Dakar ngeen dëkk wala feneen ngeen nar a maye wala ngeen nar a sëyal ko la mës a gis xalaat leen histoire Fatou